yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifna TV abonneel te daal di partager suñu vidéo daal di koy aimer Kifna TV moom mi nekk ci suñu kanam nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul Kifna TV Sénégal. ayca asalaamaaleykum ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may sant sama ñaari waajur di sant ki ma sopp lool muy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala nee naa la kooku mooy borom bone kaari bi du koy wengal du ko jéngal ci digg bi rek la nekk may ziar kilifa diine kilifa aada yi fi ne yàlla bàyyi leen fi waaye ñi ñu woon ginnaaw yàlla taas ñu ci seen barke waaye ba tey duñu fàtte nag heure bi ñi nga xam ne dañoo tëdd ci lalu hôpital yi feebar yàlla na leen yàlla yëkkati ban delluwaat seen i sago waaye duñu fàtte ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw nee naa la ci société bi lañ bokk yàlla may leen liberté bañ dellu si waat waaye duñu fàtte ñu dëdd woon ñu ginnaaw yàlla yërëm leen xare leen àjjana fa nu jëm yàlla na leen gënal fii ñu jóge ñun ñi fi des yàlla yàggal ñu fi yàlla defal ñu jàmm defal ñu sutura defal ñu taranga may ñu doolee poos ginnaaw loolu rek dañuy nuyu ki nga xamante ne mooy sëñ Moustapha mooy borom kër gi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ko kontaane waaye duñu fàtte nag suñu caméraman bi Jules sëñ Saliou waaye duñu fàtte DJ mi nga xamante ne nee naa la fan yi yëpp tëddul nelawul mu ngi ci émission yi mu ngi ci loo xamante ne rek mooy defar kër gi ci loolu la nekk lekkul naanul boo ko gisee sax macha allah dafa jeex tàkk ndax lépp rek bëgg kër gi baax ñu ngi koy kontaane bu baax di ñaan yàlla rek yàlla na ko yàlla defal jàmm waaye di ziar ki nga xamante ne mooy Famata ñu ngi koy ziar bu baax ak ay njabootam waaye di ziar yi nga xam ne mercredi bu nekk yéen laay pel lool waaye dama fàtte nag téléspectateurs yi nga xam ne dañuy yàkkamti rek émission bi dugg ban woo la naan ndax lien bi dugg na ñu ngi koy ziar bu baax ba ñu ngi leen di ziar bu baax waaye di ziar maam Astou maa ngi lay ziar maam Mati maa ngi lay ziar bu baax ma Astou xam naa damay jox maam Mati mu nuyoo su nuyoo ba pare rek nga daal di nuyoo ñu daal di dem ci sunu thème bi nga xamante ne tey moom lañ indi. waaw Ndeye Ndack sama waa plateau tey moom macha allah dama leen daal rek di jaajëfal bu baax Ndeye Ndack nuyu naa la bu wér ma Astou lay fay dellu rek nag di sant yàlla di julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di ñaanal sama waajur bu góor fa mu nekk yàlla na suuf oyof si kawam yàlla na ko yàlla xare àjjana sa àjjanay firdawsi di ñaanal bépp way dawlu na di ñaanal tamit sama maman Ngor nee naa ko yow dundal loo dund rek doyul dundal 111 ans sans ordonnance yal na la fi yàlla bàyyi ba nga fekkee suñu njëriñ waaye tamit duma fàtte ñi nga xam ne nee naa samay dëkkandoo tey dañoo jàpp ci combat bi tey gis nga rek macha allah naa bàyyi rek Ndeye Ndack daal di annoncé li nga xam ne tey moo ñu fi tax a toog du yomb de xam naa dañuy bàyyi ma Astou daal di nuyoo rek ñu daal di démarrer ci sunu thème xam naa nag tey nee naa la ku ci am sa nopp rek déglul waaye ku ci am sa toogu waaye toogal te xam ne tey di nga gis la musta gis ci tolluwaayu jamono macha allah tolluwaayu jamono moom tey dafa ala daw mais waaye di nuyu di ziar yéen ngeen xam ne yéen laa bokkal plateau bi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen kontaane waaye di bëggee ñi nga xam ne saa su ne ñu ngi xaar tolluwaayu jamono chaque àllarba maa ngi leen di nuyu di leen ziar ku ci mel ni sama jéeg bi Gamou Saw borom Gabon yaay Elage maa ngi koy bëggee waaye duma fàtte mami li madame Ngom moom tamit dañuy bëggee saa su ne xaytu Ndeye Ndack la xam naa mami xaytu maam Mati la mami ñu ngi koy nuyu bu baax mami li waaye nag di nuyu Ndeye Khoury maam say jéeg jooju tey ñoom laay nuyu parce que ñoom bés bi tey seen bés la ndax dañuy yëngu ci yu mel nii maam say bëggee naa la ziar la Ndeye Ndack maa ngi nuyu tamit ku maam Kumba Seck ñoom ñëpp maa leen nuyu parce que ñoo bokk benn groupe maa leen di bëggee lu bëri di nuyu ñëpp di leen ziar ayca foofu la ñuy nuyoo ñi nga xamante ne ñu nekk ci diaspora bi nee naa leen duma leen fàtte saa su nekk yéen ñi bàyyi xel ku ci mel ne waa Italie waa France waa Belgique waa Allemagne duma leen fàtte waaye damay dem ba Amérique nuyu sama mbokk américain yeeg ñëpp ñi fa nekk ñu ngi leen di ziar waaye dañuy ñëw fii ci Afrique nuyu waa Burkina Mali en Côte d'Ivoire bàyyiwul leen Mauritanie sama dëkk Star yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen kontaane di wax ne chaque jour émission bi dañuy yàkkamti mu dugg ba nu laaj ma ko waaye di nuyu intekat gi nga xamante ne fa laa jóge waaye duma fàtte nag waa Pikine nga xam ne fa laa juddoo yaroo fa ba màgg tol ni ma tol du dëgg nga xamante ne ndeysaan ñun Pikine rek lan am lu mu guddi fa la ni fanaani di leen nuyu bu baax di leen kontaane waaye tey nag xam naa balaa ñoo jàll ci suñu thème muy loo xamante ne ndeysaan ma Astou xam naa dañ ko doon waxtaane thème bi passé muy ki nga xamante ne dafa jël ay ñetti doomam rey leen rey boppam dama déggaat beneen boo xam ne Suède la am xaw ma nag dafa xew xaw ma musiba bu dugg ci nit ñi xaw ma seytaane mooy solo ci nit ñi ndax ki nga xamante ne dafa am problème ak jabaram jël ñaari doomam jëli leen ci 16e étage xale yi kenn ki nag mu ngi hôpital mais kenn ki moom sur le coup la dee mu nekk lu metti loo xam ne ñuy massawu ñi nga xamante ne ñooy ay mbokkam di massawu seen yaay te xam ne lu tiis la du metti da xam ne nit ñi nañ delloo si waat seen i xel te xam ne lu am rek yàlla la nit ñi bu ñu mer rek di ko sëf xale yi xale muumin la xamul dara xale yi xamuñu dara ay innocent lañ man di may wax rek nee naa leen ki rey na président rey na ministre waaye rey na sëriñ parce que xamul woon bu ñu màggee lan la ñuy doon kon mu nekk loo xamante ne lu metti rek balaa ñoo jàll suñu thème bi rek ma lay wax ne loolu cas boobu laa déggaat di ma waaw mu nga amee ca Suède
cas dootu ko kii mais ñoom ay sénégalais lañ defe naa. ay sénégalais lañu. waaw loolu defe naa est-ce que du saytaane mooy dugg doomu aadama. doy na waar de yàlla nañ ci yàlla musal. parce que ne ñu ngi doon ñaan keroog yàlla na ko fi yàlla yemale. ñu xëyaat beneen tiis ma galaat suñu kaw bu demee nii. ba tax na góor ñi nañ delloo ci seen xel. doomi doom daal. sëy bi yàgg sa soxna la. lu mu manti mel ak lu mu metti nañ xam ne ñoom ñaar la ñu bàyyi xale yi ndax xale yi moominu yàlla lañ. te sëy ba muy am kat waxaale ñu ci woon njaboot. kon moominu yàlla lu yàlla dogal la nañ bàyyi xel ci xale yi bu baax ne ñoom bokkuñu ci sëy bi. ci lañ bokk sax waaye nag dañ ne si ñëw ñu woon parce que pour doom. sëy mbaa moo fa ne woon. nañ yërëm xale yi ndax doy na waar métti na torop Mamati mu nekk lu métti mu nekk lu métti Mamati mu nekk loo xam ne démb sama benn doomu mag dafa ñëw sama kër jëkkëram di ko wut téléphone di ko wax mu nekk loo xamante ne nee naa la dëkk bi xaw ma ban àddina lañ nekk xale yi xamuñu dara xale yi ay innocent lañ liñ bu jote naag sama soxna rek damaa war a rey sama doom wala dama ko war a xoj mu dee wala dama ko war a pikir mu dee lan moo ko fi jar tamit nañ bàyyi xale yi ñoom seen yoon nekku ci mu nekk lu métti dafa nekk loo xam ne dafa xaw a doy waar daal xawul sax dafa doy waar ndaxte dafa nekk loo xam ne dafa tiis yow boo koy wax sax sa xol day am fu muy dem tuuti ndax yow boo ko amul tey danga naa man lu tax aw ma ko soo ko amee tey nag soo meree dëgg nga bëgg ko sippi say doom wala nga bëgg ko sippi sa doom wala sa jabar rawatina nag doom ba nga xam ne yow moom ngay xoqatal noonu rawatina ngay jël say doom loolu boo koy def sax war nga xalaat lu baree nga xam ne saytaane même saytaane bu la ëppee doole sax war ngaa bàyyi sa ginnaaw tuuti nga xam ne kii moomin la bàyyi sa xel ci yàlla sax moomin la ba pare bàyyi sa xel ci yàlla ni kii xamoo lu muy dooni ëllëg baaxul sax mu ngi noonu xamoo lu muy dooni ëllëg yow li nga rey dafa bari ci boppam moo tax ñu delloo suñu bopp ci yàlla rey nga njabootam nga moo doon jul ëllëg noonu bopp boole di kii daal àdduna bi fi mu ne nii tuuti moo ci des tuuti déet àdduna bi desul tuuti nag kaay wax la nag déedéet desul tuuti xamata desul tuuti ndax mënoo indi sa jinjeer ji saf-saf indi say cuuraay indi say fer indi say yu neex ne àddina bi des na tuuti te yow yaa ngi ci buum te ñun fi mu ne la yàlla àddina bi desul tuuti Mamati nag kii nañu bàyyi ma asu non mënul nekk na géej bàyyi foofu bul jàpp foofu génnal ci gàm boobu déet mun a déet mu ne gu la des tuuti maasu dañoo joobaguñu job bi de commencé guñ de ñi ñëw di labati wax leen ñu gaaw àdduna bi tuutee ci des de kuy def na nga def bu baax na nga jonge fa jonge jotee waa jox ñu monsieur Ablaye loolu laa wax déet mun na gu ñoo jox monsieur Ablaye de bu na gu ñoo jox monsieur Ablaye ndax mënul desal àddina bi tuuti te ñun mosaguñu loolu mënul nekk moo jeex waaw nañ jox Ablaye balaa jeex mu jox ñu Ablaye waaw ayca kon xam naa dañuy dem ci thème bi nga xamante ne rek nee naa la saa su nekk si actualité la ñuy nekk ku ne xam na ne fi mu ne jamonoy seddaay baa ngi ñëw mu nekk loo xamante ne nee naa la jéeg ji ñu ngi wàcc ndax am na ñoo xam ne seen suwo cuuraay at lañ koy xooj ba at bi dellu si boo ko ubbee mu explosé ndax xet gu neex ndax dañ koy xooj at ba at dellu si loolu rëy na di ndey waaw man def na tey sama question laa yor ndax man li ngeen di wax déedéet xam nga yow nag man li may bañ mooy bu fi indi santang man te ñàkk dafa am ñoo ne jéegu santang lañ dañ ma yónni góor ñi dañ ma yónni de da ngeen fi di jóge mais dafa léegi kon balaa maa jàll si sama thème bi léegi damay wax kon dangay wax sa yóbbante ba pare ñu daal di jàll leen thème bi ñu jàll lu ci xaj rek ñu dugal ko ci diggante aywa kon ba tey rek ñu ñëwaat ci thème bi nga xamante ne nee naa la tey li ñuy waxtaane mooy jéeg ji nga xamante ne tey jii xawma naka la ñuy préparé seen seddaay ku ne xam na ni ci seddaay bi lañ jëm nee naa la am na jéeg joo xam ne xamuñu sax naka la ñuy taalee cuuraay parce que cuuraay dafa am façon boo xam ne moom lañ koy taalee mais am na jéeg joo xam ne xamuñu ne lañ koy tegee góor ñu bëri asma nañu góor ñu bëri am nañ sinusite li leen ko teg mooy cuuraay parce que cuuraay bi am na sama genre gi nga xamante ne yaakaar na duñ ko war a xëpp ci xali rek muy sël-sël yi nga mel ne kuy toggee mat Mamati la moom na wax ci loolu waaw soxna Ndeye Ndack man loo ma wax si jéeg rek damay daal di sawar ndax jéeg pire moo toog nii di wax ak yéen ñaf xoola ni ma ko ci defee ci yéen rek laay dox li baax ci yéen rek laay wax Ndeye Ndack cuuraay dafa nekk loo xam ne neex na danger na parce que tey boo boyalee sa ànd ba mu yànj nga daal di jóge fee rek ñu tell ma rajax rek daal di jël rek xëpp sa xaalis yi di jëli asma day yëkkati asma ba pare dënn moom mooy lool man damay jël papillon
armignon. papier armignon. papier la xaw ma armignon. waaw dëgg neex moom ngay taali cuuraay même boo ko amul nga wut pot am na pot boo xam ne armignon lañ ko defaree da ngay daal di rek maasale ba mu maasale nga teg ko nànk si grillage bi noonu. nga mel ne kuy lakk yàpp rek. mel ne kuy mis wi. nga bàyyi ba mu tàng nga jël rek. yaa wóor de yaa wóor de. nga gis saxaar si ni muy tëbee. noonu la ñuy taali cuuraay bu la neexee nga wut sa ànd cuuraay bi nga xam ne dañ koy branché. man gis nga foofu nag dama faa uteeg jéeg yu bari. man bëgguma ànd yi ñuy branché. xëy na boo ko wutee réservé ko rek pour boo bëggee taal cuuraay guddi. amoo xal nga daal di koy mais man ànd li ma ci bëgg mooy ànd waxuma la ànd de mais ànd. te jeeg àndam warul fay. jeeg àndam warul fay saa su nekk war ngaa xëy wàq ko. sama yaay wóor. baax day am xal tàngaay am xal seddaay. jeeg tàngaay ak seddaay da nga war a am xal. sama yaay rek a wóor. ànd dafa war ngay jël sa ànd di lay doom di sànni. non damay bàyyi maam asu am lu mu ci wax ba pare ñu daal di ñëw ci jonge ma laaj leen. loolu tey moom dama leen di poser question jéeg bi nga xamante ne nee naa la mooy jéegu Ablaye nga xamante ne yaakaar na ne moom defe naa jongoma da koo téye nii waaye jonge da koo téye nii bu paree dina ma wax jéeg bu jonge naka lay mel. waaw moo tax mu rangale lii. waaw ndax jéeg bu parewul du indi yi. waaw ba tey. waaye soxna Ndeye Daat man dañ maa yóbbante rek ndax dafa am góor goo xam ne dama ne ko tey dañuy waxtaane si jonge. nee na am na aawa. sëy nag moom 30 ans. am ñaareel. sëy ak moom 17 ans. waaye mosul xam neexaayu nii. kon kooku na bàyyi na arrêté. waaw maa ngi ñëw. non na arrêté. waaw maa ngi ñëw. waxal ma ko lool comme que da ngeen di waxtaane jonge dafa bëgg ngeen jox gone yi ci jonge gi. am na ñoo xam ne nag xamuñu jonge ba tey. moom nee na 30 ans yi mu sëy yëpp mosul xam ne dara bu weex am na. dëgg neexul yóbbante la. ndax man damay laajte balaa maa ñëw te nag dama ne. bu ma jàkkaarloo ne ko na tari sóoratul muñ ak bés xol. an kay yàlla da ko jox sóoratul muñ. na tari maa ngi ñëw daal nee na moom mu jegi mu topp xaritu jabar yi xarit waaw xaritu jabar yi góor yi nag di yéen dinaa dee waaye yéen boo deewee di ngeen ma fekk ji de safara ngeen jëm ndax mu ngay dundalu metti waa xaritu kiiwam yooyu di ko wëral jabar yàlla def jox ko xale bu pare macha allah xale bu jonge nee nañ lu waaye muñ mu jeex waaye moom neen dafa dund souffrance boobu pendant 30 ans mu foog ne ca lay yem mu jëlaat ñaareel ba am ak moom 17 ans moom dafa metti sax nag waaye nag yàlla da koy jox fan yi nee na xale bu pare keroog ba xale ba ayee dafa oote ay kilifa la de ki ma lay wax kilifa la de du xale de nga ku takka ñetti jabar waaw ku sëy 30 ans sax nekkatoo xale yaa may dégg keroog bi desul lu dul xale bi jël nee na moom néegam daaw ko bokkante mais bi ñetteel bi ñëwee moom moo jël néegam bokk kook moom ndax dafa am lu ko ñetteel woon ndax dana woon day am diir bu muy xaar balaa sëy bi mais bu mu gisee xale bi dafa bàyyi diir boobu nee na xale bi keroog dafa bi mu lalee dafa oobi moroomam yu góor yi te kilifa la nag ku am kilifa laa lay wax bi mu ooyee moroomam yu góor yi ne leen yéeg leen ba ñu yéeg mu ibbi néeg bi neen xool leen kii ni mu préparé man xaw ma ne woon lii am na ci néegu sëy ndeysaan nee na masul xam luy caleçon comme tey affaire u jéeg rek la nañ ko waxaale lii la ma wax ay wu neex de bi ko jabar ji jëndalee ay caleçon mu pare dana ko jërëjëf ne maa ngi aisé wu yàlla na la yàlla fay léegi nag ñaareel baa ngay jooy Sinofa kër gaa ngay tas mooy bu baax bi ku naa xuma caaxaan nag day daal dafoo dama caaxaan nga loolu barki Seydi Hadji Malick xam naa caaxaanoo de c'est que li ko wax moo neex nee na nga lu ma def ree nga ne ba ko sole dafa aisé wu nee na moo ne jabar bi dama aisé wu mu nekk nii ndax xaw ma ne woon nit di nga jiital am njiit laay comme te kilifa la moom neen dafa aisé wu dafa génne sant ñetteel bi gërëm ko dolli ca can nga da koy dollil kay waaw dëgg neexul ba tax na ñi nga xam ne ñu ngi sëy tamit di am yenn at yi ba yooyu di leen arrivé ñaareel bi moom mu jëwul ba day jooy rek ndeysaan mag la mais day jooy saa waaw na dem jox xale bi jox ko ay leçon xale bi mu jógi bu sëggee di fa beere borom këram day génne ne ko wàcceel sër bi ndax la mu boot a baax ñetteel bu jonge la ko bu mel ni mamati la ko yàlla mu jee jox ba tax na lu waay mun mu jeex ba pare nday daal ma bëgg mamati ni waxal ma si jéeg ji nga xam ne xamuñu loolu tamit am na ci solo torop parce que yóbbante la dana ma boo leen ñëwee ba ñuy wax si jéeg ju jonge nañu xamal ne am na ñoo xam ne non dëgg la léeg-léeg nga waxtaan ak nit mu ne la musuma xam amuru sëy parce que na muy sëyee ak soxnaam la waaye yaakaar naa ne léegi xale yi li may wax nee naa leen sëy neexul sëyaat a neex ku ci rep ba dugg ci gone yi nga xam danoo sëyoon ba génn ci sëy ba war a sëyaat dëgg la nag te boobu la am sax nag non man li ma la wax dama koo xam sëyaat ma ne ko sëyaat
non sëy neexul sëyaat moo neex. dëgg la. jéeg bu sëy ba tas ba nga dem wax ak moom non parce que day bañ li mu am mu rëcc ko. parce que day comme day rëcc na ko. du bëgg bii mu amaat mu rëcc ko da koy téyee mamati. ayca kon xam naa dañuy jox mamati rek nee naa la jéeg jonge dafa bëri façon. am na ñoo xam ne day bu loo wax rek ñu ne la man damaa jonge mais jonge defe naa ne du ci làmmiñ. jonge dafa bëri façon mamati. ma bëggoon nga wax ma qualité yi jonge yan la. soxna Ndeye Ndack jonge dafa bëri façon dëgg la ndaxte tey da ngay gis am mamati jóge fee rek man ni ma jongewee démb ni ma def araam deful dara koo gis mu yor làmmiñam di wax rek kooku deful. nee naa Ndeye Ndack jonge si biir néeg la. fa ngay jàpp sa jëkkër poñ ba du génn du xool sax mbedd bi wala bu génnee dafa dem jàkka ja daal di ñëwaat yow rek yaa ko xam jonge si biir néeg la. Ndeye Ndack jonge dangay jàpp sa jëkkër sangu ko ba mu set. solol ko yére yu weex fu mu toll. te naan ko ndijaay affaire bi yow la. fu mu toll dee ko piis naa ko ndijaay yow tey affaire bi yow la tey bu ma la jàppee. waaw kay mu def dafay yàqamti. bëccëg bi daal xew day yàqamti. yaa xam say dégagement ak say cuuraay ak sa tegu ataaya ak say tegu añ loolu lépp si jonge la. maanaam foo ko romb rek xelam ne si mu ngi noonu balaa guddi gi. te bëgguma nag nga yore sa jëkkër si biir kër gi ngay sol tubay di ko romb bàyyi bien tubay baaxul. mun nañ ne nag boo sañsee waaw sañsee di ko gondi tuuti. del sol robb yu baax robb yu weex tàll di ko romb foo rombee rek mu ni sama soxnaa ngi nii. première jonge mi ngi noonu soxna Ndeye Ndack. première jonge mu ngi noonu xam naa ne li may wax chaque jour rek nee naa la jonge dafa bëri ay façon jéeg bu nekk ak ni ngay jonge waaye nee naa la jéeg jonge première jonge mooy set première jonge laa la wax de mooy set deuxième jonge mooy bëgg sa bopp ndax doone damaa am jëkkër sama jëkkër ci man la ay rek damaa war a defar ba mu baax jéeg booy dem marché sax dangaa war a jongoma def yu fi jéeg def yu fi jongoma yor sa leket sol sa marinière bala nga sol sa grand bu tagalu yor sa leket ñu xam ne jéeg baa ngi ni mu ngi am ba léegi nag mu ngi am ba léegi barki démb rek laa taseeg benn jongoma mu ngi sol marinière am bu baax yore leketam dama ko gis rek bëgg ko ndax na mu tëye leket gi ak na mu sañsee tagalu xanaa xamoo ne jéeg dafa war a fuñ la fekk rek yow dangaa war a correct parce que xamoo lan ngay fekk ci biti mun ngaa dem ca yoonu marché ba taseeg sa xaritu jëkkër mun ngaa dem ci boutique bi di jënd taseeg sa mbokku jëkkër mais li ma gën a naqari am na ñoo xam ne lu ñu sañse bu ñu ñibbisee si seen kër balaa seen jëkkër a ñëw summeeku nañ solo bu 2000 déggoo ma de. mooy ban la bi ñuy jaay si marché bi. waaw bi ngàll yi. yow boo ñëwee sañse bi ci waa mbedd mi nga koy wan. balaa sa jëkkër di ñëw si kër gi. summeeku nga ba sol sa robu 2000. waa léegi bu sa jëkkër gisul li nga sol kan moo koy gis. bu ma sañsee heure bi ma sañsee sama jëkkër dem na. balaa maa summeeku da ngaa egsi. dama am sama benn yaay boo xam ne nee na ma Ndeye Ndack ma ne ko mu ne ma xanaa xamoo ne kuy nelaw sax dangaa war a jonge. ma ne ko nelaw nan ngay jonge mu ne ma sooy tëdd. balal sa darab bu weex tàll nee na néeg dañ koy armal. nee na boo lalee sa darab bu weex tàll. ba sangu ba set. raalal sa fer love wala nga jël sa poudre bébé laal ko sa kanam. crayon sa suuf ba daal di ko liit say bët. nee na bu fekkee sa jëkkër ñëwagul. da ngay daal di tëdd di nelaw lu. nee na boo ko déggee muy wax nga xaw a gëmm noonu. bu la nee koŋ-koŋ nga ne bu la nee da ngay nelaw nga ne ko nii nelaw ma de. nee na da ngay ajee sa bët. ak na nga koy wàccee waatee rek xolam day sedd guy waaye góor goo xam ne bu demee balaa moo ñëw fekk la nga nelaw ba yut lal ba kalaame nañ ma ko barki dé waaw baax na li ma la wax dama koo xam beneen cas sama càmmañ sama xarit moom nee na jabaram bu génnee ñaari mil balaa egsi fekk na ko mu nelaw baax na moom daal problème boobu la am ba tax na moom nee na mu ngi wër ñaari instant bi xam naa sama jigéen ñi xam nga dama bëri càmmañ nag dëgg la ñeen nañ dinañ ne maasu kan la ci mais ki nga xam ne mu ngi sàlloo nelaw bu sa jëkkër di ñëwee fekk la ngay nelaw kalaame na mag yow nee na mu ngi wut ñaareel waaju sax ñaareel bu dul nelaw nag boo xam ne bu ñëwee naka fekk mu yeewu Ndeye Ndack waaw léegi fa yeewu jotee xam nga ne yow balaa sa jëkkër ñëw fekk la nga nelaw ba yut lal bi kooku su ñëwee looy tal dara am na ci jeeg joo xam ne di ñu xëy di yendoo di ko toggee duñ ko summi tànk seen ngoon jotul ñu sangu dëgg neex jeeg boo toggee sangu sax mën nañ tëdduwaale noonu man gis naa waaw am na li nga wax am na
mais jeeg boo toggee sa añ ba suur. dangaa war a dugg ci dus bi sangu ba set. balaa ngaa yàq sax nag xanaa xamoo lekk am na noo koy tegalee nit bu xiiful sax day lekk. set daam solo Mamati. waaw dëgg la soxna Ndeye Ndack si li nga ñëw sànq li nga wax sànq si laay ñëwaat parce que man dama gis jéeg yoo xam ne bu ñuy dem marché sërëti set la ñuy sol wala daali carax nee naa war ngaa waaw yore mbuus teg si war ngaa yoo sa talon yu ndaw wala sa carax yu baax yoo xam ne moom ngay demee marché waxatuma laak leget loo si def rek day law nee naa leget loo si def lu nekk loo si commencé lu nekk rek day law léegi dañoo roy tubaab bi ba tubaab yi yàqu ñun ku su yorul peñe wala yoroo mbuus yoroo dara. mais pañe sax civilisé na. civilisé moom parce que mun nga yor sa pañe bu rafet. mais sunu maam yi njëkk leket lañ daan demee. waaw parce que leket dafay law. boo ko yenoo am na benn jour may dem nu mu tuddati marché benn ku dafa ñëw ba sama tànk rek mu gaare man ko waaw tuuti ma wax ko fa musiba sax ndax man bu ma génnee damay ñànga mu ne ma waaye soxna sa xanaa yow ndar nga. nii ngay demee bëgg naa ataaya de. musuma gis jéeg buy demee nii marché yàgg na. man ko du ma ndar de waaye jigéen naa ndar man ko damaa bëgg sama jëkkër rek di ko bégal chaque jour ba bu may dem marché sax dama koy bégal. day mel ni daal yaa ngi ànd ak mu ngi noonu. waaw kay mu ngi noonu. waaye yaa wóor de damay laajte. Mamati. comme tey da ngeen di wax ci jéeg ji. dafa am jéeg yoo xam ne ñoom. suñu waxee ak seen jëkkër rek. ca biir néeg ba la waaw. ñoom amuñu kaf amuñu ree bu ñu romantee seen jëkkër yi ci buntu kër gi wala ci biir kër gi danga naan ñii xamantewuñ ci Adama Awa lan ngay wax yooyu jeeg. waaw loolu maa asu damaa defe ni loolu est-ce que du kersa. non kersa kay amul place ci sëy. wala rëy da koy def. rëy da koy def ndaxte yow am na ñoo xam ni bala ñoo wax ak sa jëkkër rek da ngay dugg ci biir néeg bi nga soog a wax ak sa jëkkër ndaxte danga naan su ma waxee kat ñii dañ koy dégg wala bala bu ma defee nii kat nii kii day xool moo tax ñu bari dañuy rëy sax di defal sa jëkkër te jigéen nee nañ bañ la mayee nga war a ñàkk jom. jigéen da ngay ñàkk jom luñ la bu la sa jëkkër sax woowee ba ñëw daal di lay saaga dangaa war a xaqataay ay sama ndijaay yow li nga ma wax fekk ni daf laa saaga. ndeysaan yooyu yëpp am na ci. yooyu yëpp am na ci ku ma saaga ma fay. woo ma ba saaga ma ba xam ne dinaa joobe noonu. joobe woo noonu. déedéet sa jëkkër tey mën naa ñëw ni la yow. daal di jaatu nga daal di xaqataay ni ko yow. affaire mari maa la nopp. wala daal di ku defoon loolu. kii benn wujju Madeleine kenn kii. waaw kan la mère bu gàtt bi rek fàtte naa sax turam. théâtre Madima kii Wandar yi waaw noonu la ndax tamit macha allah kuy roy si ñoom tamit jigéen bu baax ku nekk nee naa dangaa war a roy si ñi nga xam ne moom mooy théâtre ñoon Golbert ñoom tamit dañ daan yeete macha allah si ay jigéen ay jonge na ndax tey boo waxee jonge di nga dem tuuti si ndax ay Golbert yooyu booy seetaan ay infidèle la ñuy seetaan. yu baax yooyu suñu genre gi ay ca balaa ñoo jàll rek xam naa dañuy ñëw ci ba tey ci jonge nee nañ nag jonge moom nee naa la dafa bëri façon waaye Mamati tey dafa am fu mu génn ak ñun. Mamati dama bëgg mu tegal ma micro bi. mais man balaa moo génn ak ñun foofu damaa bëggoon mu wax ma li ci baraada bi la. kaas bi fees na joxal maam Asu man bu ma feesal. waaw boo paree wax ñu li ñuy naan lan la. di ko may maam say yow jël ma sama caméra bu pare maam say maa ngi ko koy may di ko may ndey xuri jéeg jooju yéen ñëpp maa leen di may kaas bi ci nekk yéen a ma gën a xam. soxna Ndeye Ndack naanal yéen a ko engagé de ah. man de lii dafa rek laa ci xam mosuma ko naan. sa séeri bu dee jooy. dëgg yàlla man. est-ce que xam nga ne naan naa caay bu nekk. lii saay la. caay la lii kay sar-sarar la. mais caay bi moom xam naa Mamati. wasar bëggoon naa xam was bi xaw ma nag yow was nga koy wax wala caay. bëggoon naa xam lii noo ko defaree ndax lii moom doy na waar de lii góor goo ko jox guddee. soxna Ndeye Ndack lii mooy attaayaal sa jëkkër. lii mooy attaayaal sa jëkkër. ndax tey di nga defal jus jinjeer. am na ñoo xam ne dañuy defal jus jinjeer ay jus di tax ay jus buy déedéet lii mooy attaayaal sa jëkkër. lii boo ko naanee da ngay yëg sa yaram ni muy tànge. da ngay ñàkke waaw. day faj daal maanaam garab la. lii tey jii bala ngaa tëdd rek sa jëkkër tey bu ko coono jàppoon boo ko joxee rek macha allah da ngay gis coono bi ni muy wàcce mu ñàkk. waa léegi day wàcce coono léegi ki nga xam ne moom yorul jëkkër. waa ki nga xam ne nag yorul jëkkër dina metti si.
yoru jëkkër attaaya sa jëkkër kay ku am attaayal sa jëkkër bokk jëkkër nañ ko waaw bu ñu ko at waroon ñu ko dafa danger te dama wàññi dose bi dama wàññi dose bi Ndeye Ndiaye nee na keroog 4 kilo jinjeer laa jënd ak ñaata limon 2 kilo xaw ma 3 kilo ne hôpital la yeewoo waaw yow it di ko wër waaw moom limon bi defe naa 2 kilo jinjeer la xaw ma 4 kilo moom juróomi kilo la wax 5 kilo jinjeer 2 kilo lingom 2 kilo lingom di witaasi lu mu si dolli waaw nekk ak yi nekk morom ma nekk yow ndey waaw waaye yow it de xam naa ne bu loolu weesoo man gis naa fi benn huile tamit de ñañu laal foofu mais la farate pour oom la gis naa di faral du kii oom yi metti ak ndigg jox ko ba xam pour farate pour est-ce que du pour bëñ buy metti bàyyi ko moom jeeg bi mu wax ak waaw mi ngi toog rek soxna Ndeye Ndack waaw bii bar lii moom naa ne yéen a ma ko xeeliloo sax ndax lii moom mooy mujj was bi lii moom mooy mujj waaw was bi yow ni après ko waxee mooy coono bi waaw non mënul mujj loolu mënul mujj lii te bu ko tegee coono après bu ko joxee lii coono bi wàcc loolu non lii mooy njëkk lii huile aloe vera la ku nekk xam na ni aloe vera dafa baax si yow rawatina karaw ak fépp foo ko diw rek dafa baax rawatina suufu tànk aloe vera lii sa jëkkër bu ñëwee danga kaa war a jox ndox tàngalal nuggal ko ba mu nuggut sànni si tuuti xorom daal di koy jox serviette bu weex tàll waxuma la serviette bu xal de bu weex tàll bu la neexee sax bind sa tur ak turam jox ko mu dem sangu ba set bu la neexee sax mën nga ko sang bombal koy tànkam ba mu set ak boppam ak ruq-ruqaan yaa ma gën a xam jigéen góor nee naa la danga koy boot comme bébé danga koy sang boot bi tamit dina metti de boot waaw jigéen góor danga koy boot nee naa la boo xasee ba dugg sa néeg bu ruus dara boot tamit góor bébé la ay boo fi bootee te nga lëmbal te bañ a boot te nga bàyyi mu boot de bàyyi waaw yow mën nga boot antan sëñ Ablaye waaye moom antan na ko moom antan na ko dama lay boot foo bonti la roog ndax antan naa ko ay dama ko yëkkati cay waa yow àggali sa huile bi yaa ngi dégg mu sangu ba pare nga ñëw mu ñëw si biir nga yore sa paanu massage nga defar tànkam ba mu baax ak ndox bu tàng ak carbonate bombal ko ba mu set nga jël sa torson bu weex bombal ko ba mu wow nga ni ko tëddal fekk nag lal nga sa dara ba muy nes-nes bu weex wala bu xonq ngegenaay bu mu tilim benn yoon ngegenaay bu mu forox benn yoon ngegenaay dee si sol li nga xam ne mooy ngegenaay mbubb ngegenaay yu weex dara dee ko doublé mu nekk ñaar ba ngay sàngoo ak ba ngay tëdd yaa ngi may dégg soo paree boo ko defal yooyu ba pare soxna Ndeye Ndack bu tëddee ba pare da nga xam ne sangu naa yëpp waaw da ngay daal rek yaa ngi gën a xam bu ruus dara yéeg si kawam boole si tuuti karité ku nekk xam na ni karité sunu maam ñoo ko fi indi woon ba léegi macha allah nga boole ko si massage ko ba yaramam bi nga xam ni moo émission bi mu ngi noonu yaram bi yaa ngi yëg mu ngi bàyyi mu ngi nooy ndànk waaw kay lii pour massage la nga daal di yéeg si kawam toog di ko massé ayca pour massage la balaa ñoo jàll rek dañuy ñëw ci sunu sponsor bi nga xamante ne nee naa la mooy saabu santana bi nga xam ne nee naa la day dindi catan dindi làmmiñ du dëgg waaye day boo ci dañ ciy boole li nga xamante ne mooy frotté bi nga xamante ne mooy abajada bi maam Astou mu nekk frotté bu baax waaye duñu fàtte li nga xamante ne mooy karité bi nga xamante ne macha allah karité bi nee naa la seddaay baa ngi ñëw du dëgg nee naa la karité bi boo ko jëlee massé ko sa yaram lépp lu la doon métti doo ko yëg waaye karité bi du naturel kese dafa ànd ak loo xam day dindi cat dindi làmmiñ dindi lépp mu nekk lu am solo ma Astou nee naa la mënuñoo jàll te tudd ñu suñu sponsor xam naa képp ku koy soxla rek mën nga ñëw fi ci arrêt 54 numéro bi dina affiché ci suuf macha allah day daal wax nga def frotté bi moom amul na mu baaxeewul waaye comme te pare na ci massage bi day tamit taabal ji li fi ne daa jeexagul de man damaa sob de kuddu gi ma gis nii dafa am kubéer am sauce vert la sauce vert waaw génn ñu sauce vert bi man waaw soxna Ndeye na madame maa Astou sauce vert may lii moom xam naa kumpa la si yow sauce vert waaw mayal ma si maam say ak nday xureeg ñoom seen ak mami li téeri maam Abdou waaw soxna Ndeye Ndack lii kii la passimante la lii passimante la passimante li si nekk dafa bari garab la yow teen kaa jox caméra lii passimante la ba pare dafa am nu mu tëtti lem am na lem dañ koy am lekk na jinjeer waaw am na passi am lekkal maanaam man dama lekkal yi soo ko frotté ba pare ba nga xam ne yaramam day tàng jër danga koy jox lii yaramam sedd nga xam ne neen foofu doo ko laaj daray foofu jox ko lii yaramam seddaat tuuti
nga ni ko boo ma lay frotté boobu taxul ay yaram bu tàng dama ñëwaat pour seddal sa yaram. te noonu nga ko koy waxee. waaw lii mooy seddal yaram maan boo ko lekk boo ko sexalee da ngay gis ni. ay waay yàlla bi ñu sàkk. waaw ndaxte tey gis nga lii mante la boo ko lekkee sa yaram bi day sedd guy. waaye mante bu am jinjeer du sedd waaye. dafa sedd dafa am jinjeer nii. dafa sedd am na mante am na jinjeer. gis nga nag kaay ñu waxtaan. waaw gis nga mélange yi ngeen boole nii boo leen ko moytuwul. te police na fi jël seen. non dama lay wax rek xam nga tamit di topp lu jonge ba indil sa jëkkër problème. parce que lii nga mélange ni man xawma li nga mélange am na ay donj yu ci nekk xawma donj la donj jinjeer la. jinjeer bi góole ma la wax soxna Ndeye Ndack looy def lu ne. te jógewul fenn yaa ko defaral sa bopp. loolu amul mu naturel. ankay jinjeer day faj jinjeer day faj. benn jinjeer day faj. lem xëy lem gaa dafa baax. naan ko rek day ubbi ay. waxatuma laak parce que boo sojee doo ko soxla. waaw léegi man lii damaa bëgg a xam léegi jinjeer bi waroon a sedd moom nga tàngal nii. waaw jinjeer maanaam bi ñu jus jinjeer bi ñu defar ba mu war a sedd moom nga tàngal. lii jinjeer la. jinjeer la nga def si xorom polle def si limon déjà rek loolu dafa baax. limon rek xëy rek. lugal sa kaas rek paccal ko si daal di koy naan rek dafa baax. waxatuma laaj jinjeer ay ca kon jéggi nañu déglu li nga xamante ne rek moom la maasu di wax nee naa la mu nekk lu am solo ah. mamati man kay damay seetaan rek di wax kaayu góor ñi nga xam ne ñoom ñu ngi am problème mu seen jéegi jonge man ci yooyu laay wax ndax dañ maa yóbbante góor ñi xam ne amuñu jabari jonge tey ñoom laa fi toogal léegi nag ñoom ñoo ne ma nañ def la tuub ba seen jabari seetaan mamati nii ndax li mu indi baax na ci néegu sëy lool bootante bi it man xaw ma ko woon ii bootante bi dina metti de dina bootaate waaw am roganti mbootu ñaata mètre yow mbootu rek yow nag yow tamit boot loo ko teg nag maa atsu lu ma si xanaa sër bu weex sa boo ko jëloon boot ko rek ñeen di daw noonu si loolu garab bi ngay jël bu weex bi waa ba tey maam Ndeye Ndack yow xam naa fi nekk nii kii damaa gëlëm yii non loolu ñëwaguñ sa loolu ñëwaguñ sa nañ tënk mamati tuuti nañu tënk mamati tuuti daal di wax ak jéeg gi ndaxte nag dañ fay toog pour jéeg gi danga neexul te nee naa la façon jonge yi danoo bari waaye nee naa la première jonge mooy set deuxième jonge mooy bëgg sa bopp am personnalité am sa dignité xam yow yaay kan léeg-léeg nga gis koo xam ne day toog naan damaa jonge nii laa mel waaye boo demee këram boo duggee néegam te bul fa teel a dem am na ñoo xam ne duñ teel a sax defar seen néeg te jéeg boo yeewoo teg sa tànk suuf balaa ngaa ubbi sa buntu war ngaa lal sa lal ba mu tàlli tegle say njeganaay bu dee sa borom kër nekk fa te bokk na ci jongey jeeg sa borom kër xëy di yeewu fajar di war a xëy lu muy teel a yeewu na nga fexe ba njëkk koo yeewu defaral ko café mu naan bu dee mënul ndékki ci kër gi bu mënee ndékki ci kër gi bu mënee ut say croissant tegal ko su yeewoo mu ndékki ba suur lu mu teel nga génneel ko ay yéreem tegal ko génneel ko parfum tegal ko génneel ko ay diwam bokk na ci jongay jekk sa jëkkër xëy 10 heures 11 heures te buy génn ci kër gi gunge ko ba ci oto bi bu dee yor na oto bu dee yoru oto nga gunge ko ba ci buntu kër gi bu dee day dox di dem nga gunge ko ba ci buntu kër gi naka bonne nuit wala lan ne ko yoonu jàmm ak salaam waaw merci beaucoup ba pare xam nga am na ñoo xam ne ndeysaan dafa am koo xam ne damaa ànd ak moom di voyager mu ne ma gis nga sama jabar de ba nekkee ci yoon bi ba dégg woowu ma sax ne ma ndax yaa ngi egg nga mbaa xam yaa ngi ci jàmm xam nga loolu yëpp si jonge la bokk am na yoo xam ne geste bu ndaw la mais day seddal xol day daal man weddiwu ma la ndax dafa am benn waay bu ne ma man damay bëgg koo xam ne daf may woo téléphone naan maan ci loo ne naka sa yaram yaa ngi am jàmm nee na moom loolu daf koy bëgg non da koy dundal li tax mu expliqué ma ko dafa amul ku ko wax wala amul ku ko defal ba tax na da ngay gis nag am na jéeg joo xam ne ndeysaan dañ nekk rek di tàlli ne seen biiri moroom di wax rek seen jëkkër yi ñooy wéet di jooy rek ñu ci bëri parce que man damay am ci xarit ci góor ñi am xarit ci jéeg gi te damay waxtaan ak ñëpp macha allah yàlla daf ma koo dimbali waaye des fois nga gis koo xam ne day toog naan ralli su ma weetee jëkkëram bu ma waxee ma daanu non seen làmmiñ yi rëy rek dama naan kii li muy wax amul parce que li jabaram di wax lépp de ak moom lii muy joué duñu benn da ci bëri ba tax na li ngay wax rek jonge dafa bëri façon nday daal da nga dugg ci set dugg ci mais jonge dafa bëri ay façon xëy na nag man xamagoo mais damay dégg ñu ne jonge da nga war a jonge sa biir kër jonge ci sa néeg jonge ci waañ ba jonge say xale say doom ba pare nga nag nga doog a egg sa borom kër jonge ci waa kër ga waaye nag dafa am ñoom dañu jël jonge rek féetale ko fenn muy ci biir néeg bi yaakaar ne fa lay yem maanaam li sa mbàjjan di wax rek damay dégg sa mbàjjan nee na yéegi léegi bi na jodd rek la ñuy sëyal
leneen bokk ci dëgg neexul dëgg la parce que damay toog ak ay mag nag ci samay bàjjen ay mag lañ damay waxtaan ak ñoom damay xale nag waaye ay mag rek laay fréquenté doo xale nag yaa ngi bëgg a nekk mag sa kosta nii war naa am jëkkër tamit doolu jonge yi bàyyi lii te nga li ma ci sant Mamati yàlla nga fi yàgg damay ñëw sax ba tey sama biir bi doon kii mais maa ngi sant muy tàng jër macha allah mitit bi ci amoon mu ngi wàññeeku kon lii li muy faj bëri na jongeen dafa bëri façon nañ bàyyi toog di xànju te li ñuy xànju newul ci ñu góor ñu bëri ñu ngi wéet di jooy te seen jéeg ji bu ñu toogee di wax nga ne ñii ñoo fi mën dëgg la de bëri na ci jigéen ñi nañ ko gis koo xam ne day takk ñu naan lu muy takk jabaram ni mu jongee la jabar ji wax ndekete yoo biir néeg ba mooy mbugalam da ci bëri ma bàyyi léeg-léeg nga gis koo xamante ne sax Mamati léeg-léeg nga gis koo xamante ne sax ndeysaan day yore aawam di sëy ak moom am beneen jabar muy deuxième femme am ñu xëy féete fa aaw bi du ko gis du ko dégg ñu ne da koo liggéey fekk na lam ko liggéeyee du ci ay xaatim mooy li ma wax léegi du ci ay sëriñ borom 30 ans de mariage sans dara bu weex tamit waaw ndaxte boo gisee loolu soxna Ndeye Ndack day fekk ni kuy góor ka si boppam la nga ko daan defal ak léegi kii di ko defal du benn tey yow boo ñëwee daan ko def fee ne unay na mu dem fee nga fekk fa mbégte foofu lay toog unay na mooy la unay na kay jeexal nay wax est-ce que du mooy lu ënn man xam nga yàlla daf ma dimbal benn affaire est-ce que góor gu nekk est-ce que unay na di kii non est-ce que unay na du mooy lu ënn waaw mooy lu ënn rek ndax jéeg bu ënn sa jëkkër du fa tala toog ba naan day tëdd di nelaw waaye man de li ngeen di def li ngeen di wax yëpp dara ñoruma ci ndax man damaa seen ay kaas ataaya sama xel mi nekk ci te naanu ma ko man lii tamit dina ñëw léegi kaas yi du ñëw lu ma jàpp ci wasar gi déet man kay waaye est-ce que du unay na mooy lu ënn man de unay na mooy lu ënn waaw mooy lu ënn waaw léegi après lii lu lan la xeeñ lu neex lii la zelda be lii dinaa si ñëw après bii dégg nga mu dem si beneen néeg ba kooku macha allah nee nañ góor gu nekk fa mu am jàmm rek lay daal di toog yaa ngi may dégg mu ngi noonu tey bu demee si kee macha allah mu koy defal li nga xam ne mooy mbégte ak fa li nga xam ne moom mooy bànneex foofu lay toog bu teyee nag sama moroom yi man de kii sama ay la nangu nangam ak nangam dafa fekk ne voilà mu ngi noonu la nga ko bakkan de jàmm la bëgg su ko mënee am te góor xale la nag est-ce que xam nga ne man damay bàyyi ba naaj bi tàng jël ma boyal sama ànd teg ko ci digg naaj bi di jaaru waaw mu ngi noonu lépp ci jonge la bokk jonge la bokk mais man na rey nit de parce que yow bu dee da ngay est-ce que xam nga ne day sedd guy ñëpp di sangu ma jël glace tëmbal ko ci ndox di ko sango waaw loolu xanaa kon maa jonge yow yaa raw ñu jonge yow yaa raw ñu jonge ñooñu dañu am sax man gis naa koo xam ne tàngaay maam yàlla bi nga jël àndal boyal ko moom toog ci naaj bi waaw ay soxna Ndeye Ndack yaa jonge xanaa moom moo jonge day daan ba ma jonge kenn jonge man gis naa koo xam ne wëjjëm la nekkal ñoom ñaar ñëpp bokk a dépense mais bu xëyee bu demee marché day jënd ci joor 200 ba pomme de terre bi waaw haricot bi xam nga loolu dafa garaaw wëjje wa day togga mbaxal xam nga liñ naan sëy bopp la soo demee bay wëjje tamit da nga war a am da ngay muus am bopp da ngay muus su xëyee bu ñëwee haricot jooju ñu jóor ak soble ak pomme de terre ba moom lay russi kër ga xam naa mu yaakaar ne yàpp la togg ndeysaan waaw day yaakaar ne lañ koy jox joxuñu ko morom ma waaw kee da ko gën a muus bu toggee ba kër ga li ñu naan wujje gën a muus la gën a muus la ak gën a wér ndax say stratégie moo ko yor boo ko amul rek jarul ngay wujje jarul sax xëccoo kër gi bokkante bi man moom nag yàlla na ma si yàlla musal ngeen ñaanal ma ko ndax man damaa talul wujje kenn su ma ko amee yàlla naa bëri àddina mu solo yii man nag kaay ma wax la damaa bëgg wujje ndeysaan man damaa bëgg wujje xam nga tama bëgg wujje man damaa bëgg tey maa aye wujje dafa neex de non man tey maa aye moom laa bëgg maa aye non duñu bokk ëtt léegi bokk ëtt xewi na bokk ëtt léegi xewi na ñu koy def de waaw maa aye dafa neex maa aye ay yow tey maa aye ay yow bàyyi ma daw billaay man du ma aye laa ilaaha du ma ay loo la Coulibaly di wuti beneen néeg mu ngi si néegam mu fees man nga aawa sama bambara bu ñaawul bi man ñaareel man ñetteel yow ma lay daxal rek jarul wuti feneen mu ngi nii doo ay lépp a ngi nii macha allah déet jinjeer ji moom bu dee moom nga koy jox ay loo baax na de yow nday mamati non mamati bu dee jinjeer ji lay jox Coulibaly ji ñu metti déggoo li ma la wax tuutee si des ay waay boobu nag des tuuti moo si des partage nii rek sorxo bi du ma ko nangu waa léegi yow mu yam ma koy tempo rek tee ngaa mayonnaise sax nag am na waaw mayonnaise ku ne capp
déggoo déedéet. boo ko omelette du baax bàyyi ma koy mayonnaise rek di ko jox. déedéet yow dama ne nga mayonnaise monsieur Coulibaly. waaw ku ne cappasi. kenn ndax boo ko omelette lu bëgg a yow kase du baax. mayonnaise bi du waaye yow àdduna bi tuutees de te nangoo cappasi. waa léegi waaw baax na. fu génn fii moom déedéet la moom. waaw soxna Ndeye Ndack lii parfum sambu la ku nekk rek xam yow na ni jub ma maam say ne woon ne du mayonnaise. si cuuraay waxatuma laak si lal lii parfum sambu la am na jéeg yoo xam ni dañoo xaw a taye la boyal. waaw taye la boyal bu ko defee rek boo amul xal mun nga piis sa salle de bain ak sa néeg ba mu xeeñ xunn nga daal di tëj. lii mooy baxuur. waaw baxuur. lii baxuur la baxuur. nga daal di teg macha allah sa néeg rek day dégager lu neex waaw mu ngi nii. ñoo ñu bësal tuuti si plateau bi. nii macha allah kuy jeeg ku nekk xam lu baax xam na lii. waaw kay mu ngi nii soxna Ndeye Ndack. am na solo. waaw lii am na solo. am na solo kon jéeg ji nga xamante ne ndeysaan. bii mooy huile de. xam naa ñu ngi ñuy seetaan. waaw lii. gàmmu ca Gabon. gàmmu ca Gabon. waa Gabon. gàmmu waa Congo. waa Côte d'Ivoire. nañu dem VAR après. ndeysaan ndax xam naa après VAR la ñuy dem rek bu ñu fa demee nañ fa fekk maasu. waaw VAR foog ñu dem VAR. waaw foog ñu dem VAR après. VAR mooy Gabon wala Gabon mooy Côte d'Ivoire bu fekkee yooyu yëpp da ciy am tamit mën nañu lii ñu continuer yow. waaw lii dernier moment la. lu ma si xam. lii du mayonnaise. lan la. lii dernier moment la lii si ndox nga koy def. moo tax sànq bi ngeen may laaj mooy loolu lii si ndox lañ koy def. ndox pour naan si ndox pour sangoo ko. waaw. lii danga koy def si ndox pour sangoo ko. sa yaram di belle di xeeñ lu neex. moom ngay sangee sa jëkkër. waaw xeesalkat de du ko sango xanaa góor a koy sango. ndox la góor nga ko siy defar yow miy jigéen tamit bu la neexee mën nga see sangu ndax xeesal rek du wëy. lii pour man damay xeesal moo si tax. ndox nga koy sotti. ok yow benn yow dañ koy def. tuuti rek du par lakk semaine la wala yaram ndax chaque bu jour? doon lakk yaram parfum yi lakk yaram lii du lakk yaram yow. bi amul Ndeye Ndack alcool si ndox rek waaw nga amul koy alcool sotti. parfum yi dafa am bu am alcool. waaw dafa oyof ba bëgg a dee si ndox nga koy sotti. ina weli daal di neex. lii ina dafa weli. oyof maanaam booy sang sa jëkkër yow bii ngay jël. daal di ko fi natt rek lu ma ñaari kubéer bu rëy. nga daal di ko si. waaw monsieur Coulibaly tamit. xaw a nugg tuuti nga yóbbul ko. waaw monsieur Coulibaly tamit yàlla may na ko de ba mu tombé ku mel ne yow. li moom xanaa nàkk bi moom jidda la jóge. waa lii jidda la jóge lii jidda la jóge ndeysaan nee naa sama xarit bu ñaawul boobu Ndey Faatu nee naa heure bu ma soxlaa cuuraay rek mu ne ma demal peese mamati yaay borom yow xam naa la. te nga ma booleeg moom dem rek daal di jël waaw kay dëgg neexul. ma laa ci lii nag macha allah. Farbata doo wax. ay baax la mu ngi noonu sama mbokki jéegi ku si bëgg ku nekk rek na nga ma wax. ma xool yow kay waaw. waaye lii neex na. dama indi pour kii nii rek. waaw di jarul taal sax lii mën na ko ibbi teg ko noonu. teg noonu muy belli. yaa ma gën a xam. waaw. waa lii tamit ku nekk war naa xam ne lii dafa baax si ndigg. moom lay wërdee. guddi gi. lii nii ci boppam Ndeye Ndack. lii mooy indi jaay kaañu doxantu. kaañu doxantu. sooy doxantu sànq maa ngi lay wax ma naan la da nga war a sol sa robe bu weex tàll. jigéen soo defee li ngay def ba pare ba sañse ba pare war ngaa dem xëppoowaat ndox. ba set sol sa robe bu weex tàll teg si. ndigal ko ci biir dem doxantu yenn saa yi mu doxantu rek wàcc. waaw yaa ma gën a xam. waaw doxantu boobu lii mooy kaañu doxantu. moo nekk nii. ay ndeysaan yow di nga tax xale yi bu subaa ñu wuti jabar rek lii. léegi ana ndijaay kaa ñu ñibbi. ndijaay kaañu bool doxantoo pare bool ñibbi. bii kay bu ko ñibbi waale bii bett mi day yàq. kaañu doxantu bi mooy yegg si ba si kër gi. waaw. xam nga ñu bëri ñu ngi naan sama jëkkër day wér kurus julli dafa am kurus biir nekk am. sama mbokku jigéen ñi lii mooy kurus biir nekk. su ko góor ki toogee ba si yaa nga ne ko ndijaay dama bëgg nga ñëw weer dil ma. bu defee rek nga laaj ko koy sànni si bar bi yaa ma gën a xam. baata waaw mu ngi nii. waaye bii moytu ko di ko sànni de ko sànnee ndànk de dafa xaw a diis. solal nii rek. daa xaw a diis de ndànk waaw. mu ngi noonu rek boo ko sànnee ne ma rey sama jëkkër lan laay wax maay perte. lii mën naa tuur bët. lii mën naa dafa diis de. en tout cas góoru sénégalais yi. baax na daal ba mu sotti. xalaat moo góoru sénégalais yi ba jàmmal leen daal. waaw boo takkee ñett ñu mel ni mamati nii. lee tax gis nga. passion yi de boo demee passion yi fi ñu koy fayee ko. jigéen ñaa fay fii benn. moo ma jaaxal de. yee leen di rey ndax du si doyal. sama mbokk jigéen ñi lii rek laa leen indi loon. lii kese waaw.
te ni leen nag sedd bi jotagul maag yéen fii du yomb kon bii di ñëw dinañ si demaat laay soxna Ndeye may dem nga may ma ko jàpp yow ngoyal fa nga ngoy rek ñu ngoy fa Aïcha kon foofu la ñuy ngoy rek xam naa ne nee naa leen maam Assou nee naa la doo dolli déedéet dolli beneen kaas ah man xam nga ne woon nii la wax mel waaw kay kon xam naa ne nee naa la seddaay bi day ñëw kon dañuy waajal jéeg bi xam nga émission bi nga xam ne mooy tolluwaay jamono di actualité nee naa la actualité rek la ñuy waxtaane du dëgg nga xamante ne ku ne xam na ne fi mu ne fi ñu toll nii seddaay baa ngi waaj a ñëw te seddaay bi buy ñëw nag ku nekk da ngay génnee say feem waaye man am na jéeg yoo xamante ne balaa ñoo taal cuuraay seddaay ñëw sama yaay jéeg jooju jaaxal nañ ma sama yaay moom melu noonu moom sama yaay day am xal tàngaay am xal seddaay jéeg gi si kër gi sax bu ñuy ñaan xal sama yaay la ñuy wërte bëgg naa ko de maa la bëgg pire waay mère Fama ndeysaan mu dund doy daa jóge dëgg la barki démb daa solu ba rafet di génne sama papa bàyyi ko mu dem de mu solu ba ñëw nekk Omar baa ngay dem sa papa nekk foo jëm man daa toogaat de sama yaay jóge te yaay waaw kay sa jonge bala xanaa xamoo ne jéeg bu jonge dem na ci ba sa jëkkër buy préparé pour génn war a sol yére olof war ngaa xëy suur ko vendredi boo xëyee balaa moo julli ji nga suural ko yéreem suur ko ba mu xeeñ xunn ba nga xam ne bu laalee parfum fu mu taxaw ñu xam ne kii ci jéeg la jóge léeg-léeg nga gis góor goo xam ne vendredi bu xëyee bureau bu dugg see ñëpp xam ne dugg si na barki Serigne Babacar li ma lay wax du caaxaan xam nga lu tax dañ leen di suural seen yére borom kër da sama amoon naa koo xam ne waxuma sax duram moom bu rombaan nii doo bëgg lu def ko tëjal ko bouton yére yi waaw moom jonge daka felo su waaye romb ko maraakis yi buy dox moom mooy jiitu maraakis yee jiitu mu topp si ginnaaw di ka dab ndeysaan bëri na si nag indi mbaxana mu rëy dëgg la ajjuma yi des fois mu mel ni guerre bëri na si ñu am ajjuma bëri na si xanaa xamoo cuuraay bu neex sax soxna Ndeye Ndack tey jii boo ñëwee nga lonk ko si kii bi noonu sa nu mu tuddatee sa yëre jëkkër nga lonk ko noonu rek daal di koy bàyyi nga jël cuuraay rek taal néeg bi ubbile rek kii bi da koy capté waaye boo suuree jëkkëri jàmbur la suur jëkkëri jàmbur lu sayoon xam ne daa demoon jëkkëri jàmbur bu dem di seeti jàmbur ba nu suur ko lu sayoon yow xaritu jabaram waaw damay laajte rek xam nga man tey dañ ma fee toogloo tey toogal ma sama bopp dafa am ñoo xam ne waa léegi jëkkëru jàmbur loolu am na yenn saa mu ne xaaral ma dem sama kër kii bi nu mu tëdd sama kër xarit bi damay seeti jabaram loolu mun naa am su demee ni ko sama jëkkër doxaan laa la wax mu demee di suur ko ànd bi di ci roqas cuuraay rek pour booy dem xet ga yóbbaale ko su ko defee nga am problème léegi nag yow soo bañee sa jëkkër di xetu te balaa maa dee nag suñu jógee naan dañuy fiir foo nekkoon nag foo demoon nag yaa ngi xeeñ parfum jàmbur waaye yow soo ko téye woon ci kër gi yaa ngi xeeñ cuuraay boo xam ne sama cuuraay am na góor ñoo xam mais nag dañoo doylu lu seen jabar defal leen doy na waaw am na ñoo xam doylu wuñ de yàlla daa def doylu wuñu loo leen defal gisuñu ko da ngay defar ba sonn bu ñu génne dañuy raasaatu ak keccax fële si biti loolu moom am na de loolu mën a defar du ko gis ndax dama laa gis sama benn mag ndeysaan moom comme Mamadou la mel moom bañ na ko ba jéeg ji sax bu ñu amee programme yi mbaax yëpp ci moom lañ koy jëlee mais jëkkër ji ba muy doxaan daa ñëw ne ma maam Astou ma ne mu ne ma est-ce que xam nga benn affaire mu ne ma jëkkër ji góor yi léegi jaruñu taajal ginaar ba di ko roof ma ne ko luy loolu mu ne ma soom bi bu amul suukar a baax si ñoom lu ko waral parce que doyluwul dafa am góor ñu doyluwul tamit loolu li nga wax noonu su dëgg la billaay am na jigéen ñoo xam ne dañuy daw ci seen ginnaaw jëkkër yi ba sonn xeetu mbégte bu ne dañ koy def xeetu baax bu nekk dañ koy def mais ñoom foofu mooy nekk seen kii waaye nag kaay ma wax la loo mën a def ci àdduna defal lu la neex taxawaalu fu la neex mais li sama devoir man dama koy def waaw moom la yow defal sa devoir rek bu lijjanti mu ngi koy wute bu lijjanti mu ngi koy seeti bu yàggee moom dina rus daal di ñëw toog kon xam naa dañuy laaj sunu caméraman rek lan moo ñu dese si waxtu ñu xool ba xam ñun danaa tarare de moom daa mel ne juróomi baaraam la fi xew nii tamit nu ñuy def ba émission yi dugg dafa mel ne bu nekk dañ koo faram fàcce dafa mel ne nee na juróomi baaraam la ma jox de moom nee na bii la ñuy taale papier aluminium bii sangukaay la bii boo amul cuuraay boo amul xal bii wirda bee doxantu nijaay kaa ñu doxantu rek gisaane am waaw xanaa bii mooy gisaane jëlal benn per bu def ko dina ko tànnal benn capte rouge bi ndaw lu rëy
waaw kon xam naa damay bàyyi Mame Maty mu tàggatoo rek ndeysaan ba xam naa ne comme nee nañu waxtu bi li ci des bëriwul. bu ñu fàtte tamit lii massage bi. waaw loolu mooy massage bi. xam naa après dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek soo tàggatoo ba pare ñu daal di continuer li nga xamante ne nee naa xoolal ma naan continuer sax man pour man doyaloo gu ma de maa ngi yaakaar ne yëf yi jeexagul. léegi xam naa ne kon Mame Maty dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek Mame Maty tàggatoo ma daal di tàgg Mame Astou déggal ay waay man jinjeer di tamit yow kii bi moo ko sunu attaay bee ko jàpp di waaye yow jinjeer ji ma ne jinjeer yi dig nañ ma si dig. Mame Maty tàggatoo Mame Maty tàggatoo dama fi mu ne damaa gëlëm naa de. lu neex du doy nag ma wax dëgg yàlla lu neex du doy ndax bu ñu sañoon ñuy tararare si yu baax ba si kanam waaw ba si kanam waaye nag soxna Ndeye Ndack dama lay daal di jaajëfal bu baax a baax a baax maa asu maa ngi lay tamit di la jaajëfal bu baax waaye duma fàtte ñamit ñi nga xam ne nee naa mooy téléspectateurs yi nga xam ne ñooy safoo seen Kifne TV bul fàtte mami waaw mami maa ngi lay ziar bu baax lii yëpp jox naa la ko yow yaay borom sama xarit boobu macha allah di safoo seen Kifne TV saa su nekk rek nee naa seen émission tolluwaayu jamono léegi rek gis ngeen rek seen xeetu baax yi ñu leen indi lool nee naa dañ leen di jox dig daje rek ba beneen yoon di leen ziar bu baax a baax waaye duñu fàtte ki nga xam ne nee naa mooy suñu caméraman mooy Serigne Saliou maa ngi lay ziar bu baax wës si wet bi maa ngi lay ziar bu baax a baax duñu fàtte tamit ki nga xam ne moom mooy Elage nee naa la Elage yow dundal ba say may di baax waaye duñu fàtte ki nga xam ne tamit mooy tonton Tafa ak ba ma sa ruq ba kookoy góor bi si ruq bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax soxna Fan Mata maa ngi lay ziar bu wér naan la kay nga jël si was bi bu soobee yàlla yow tey coono gi yëpp daal di wàcc ci jëlal yaay borom du ma fàtte tamit sama waa divan nee naa leen lépp yéen la yéen a jàpp si combat bi temps ina du ma la fàtte benn yoon maa ngi lay ziar bu wér ayca nee naa rek dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon ayca foofu la ñuy bàyyee Maa Astou tàggatoo rek ma daal di tàggatoo ñu daal di tëj émission ba beneen yoon nee naa la nu neex du doy Maa Astou dañ koy dog ba beneen yoon waaye bii moom xam naa dina fi ñëwaat macha allah waaye di tàggatoo ak ñi nga xam ne rek ñoom laa bokkal plateau bi muy Ndeye Daat Mame Maty yàlla na seen jàmm yàgg di nuyu sunu caméraman ak technicien ñu ngi leen di nuyu di leen ziar wës maa ngi lay bëggee waaye yal na yàlla saafara yaram bi ndax dafa xaw a sutante tuuti sëñ Saliou di jë Ela waaw yow jàpp tëw a bàyyi am lu bëri comme li ngay wax rek Fan Mata yaay Nabou maa ngi lay nuyu yaay Serif di la ziar yaay seeni yàlla na sa jàmm yàgg ku baax la macha allah waaye nag di nuyu tey sama jéeg ji war rek ku ci mel ni Mame Say day xuri was bii ñu indi tey yéen laa ko may mami li maa leen may lii tey jii yéen lañ jox lii ndax Mame Maty nee na may na leen li ci taabal bi yëpp waaye duma fàtte gàmmu saw yaay Elage yaay Fatma maa ngi lay bëggee di la ziar bu baax dina wax nag yal na yàlla defal jàmm foofu nga ne ci Gabon di nuyu ñëpp di leen ziar di am contentement saa su ma toogee fii Ndeye Daat maa leen di bëggee lu bëree bëri ñu ngi lay bëggee bu baax ay ca foofu laay ñëw tàggoo téléspectateur yi nga xam ne saa su nekk dañ ñuy seetaan di leen ziar bu baax di leen bëggee di leen kontaane waaye di kontaane suñu caméraman wës lu ngi lay kontaane bu baax waaye Serigne Saliou ñu ngi lay ziar di la bëggee bu baax a baax waaye duñu fàtte DJ Ela duñu koy bëggee bu baax a baax di ko kontaane waaye foofu la ñuy ñëwee rek gërëm borom kër gi di sëñ Moustapha di ko ñaanal fu mbëgg kër gi egg yàlla na fa egg ak i soxnaam ak njabootam waaye duma fàtte nag di ziar sama rak sama xarit Serif Serif maa ngi koy ziar bu baax di ko béggee di béggee képp koo xam ne yaa ngi ñu doon seetaan ñu ngi leen di kontaane bu baax di leen wax ne rek suñu sañoon nag waxtu bi day gën a yaatu ku ne xam na ne émission bi tey dafa àllaa daaw mais ñu kontaan ci Mame Maty mi nga xam ne nee naa la tey mooy sponsorisé li nga xamante ne mooy émission bi ñu koy kontaane bu baax saay bi neex na yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla bàyyi la ak sa borom kër yaa xam li nga bëgg sa sëy yàlla na ko yàlla def ci darajey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di béggee bu baax di leen kontaane di wax ne xam naa ba mercredi incha allah beneen émission ak beneen jataayu jonge ci kër gi la maison fii ci Kifne TV di wax ne yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla bu mu nekk suñu mujjantali émission yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV abonnel te daal di partager suñu vidéo daal di koy aimer Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul Kifne TV Sénégal